أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل حال والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ابن عبد الله وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة المستمعين الكرام والأخوات المستمعات نحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw loolu mbokk yi fi daje ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di rafetlu tamit jotaay bi bu baax a baax di nuyu mag ak ndaw góor ak jigéen. tey nag ñu war a waxtaanee lu am solo waaye di ko defee fu am solo waaye di ko def tamit ci bis bu am solo muy guddik laylatul xadri nga xam ni benn guddi la boo xam ni suñu boroom subhanahu wa taala moom moo ko tànn ci biir weeru koor. waaye li ñu njëkkee mooy weeru koor mooy lan. weeru koor benn weer la ci at mi moo xam ni suñu boroom subhanahu wa taala dañoo digal ñu woor mel ni woor lu am solo la ci doomu aadama ndax ki nga xamante ni yaa ngi lekk at mi yëpp wala boog fukki weer ak benn yëpp yaa ngi ciy xéewlu am benn weer rek suñu boroom subhanahu wa taala ni la muñal li tàmbalee ci suba gi ba ci ngoon gi nga bañ cee lekk bañ cee naan ngir lan ngir nga màggale ko waaye it ngir nga sàmm sa bopp ndax yaakaar naa machine sax bu dee daw léeg-léeg nga seral ko def ci ndox ak yu mel noonu da ci am solo. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suumu tasixu woor leen ngeen wér. dañoo defe ni woor bàyyi lekk ak naan rek déedéet foo fekk aji woor ji day am ak wér gi yaram ndax lan nopp li nga xam ne noppal na biiram yenn waxtu yi bañ cee lekk bañ cee naan loolu dafay am lu baree bari lu muy def ci moom. bu koor ñëwee nag ñu baree bari da ngay gis sama feebar yi sama nangam ak nangam te xamuñu ni loolu ñu wooroon moo ko gën ndax boo wooree feebar yooyu sax mën na caa jaare wér. moo tax ñu ne asawmu huwa al imtinaa al akl wa sorb min tuluu al fajri ila ghurubi shams mooy bàyyi lekk ak naan kañ bu jant bi fenkee ba keroog jant bi di so ci ngoon gi nga bàyyi ci lekk ak naan. waaye mbokk yi ndax bàyyi lekk ak naan rek mooy koor. bàyyi lekk ak naan rek du koor. moo tax damay dégg sëñ Moustapha Sy tey dégg naa ko mu wax lu am solo mu wax ni bariwaa na koo xamante ni dafay woor ba ngoon jot amu ca lu dul xiif mu metti ak mar mu metti. li tax loolu mooy woor ba pare dàq jëw kuy jëw, woor ba pare dàq fen kuy fen, woor ba pare dàq njaalo ko képp koo xamante ni dafay njaalo. loolu lu doy waar la ci weeru koor. xam ne da ngay bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi lépp loo xam ne dafay yàqu koor. loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu suñu borom subhanahu wa taala digal. nga xam ni koor yaakaar naa ni tey bu ko ab sëriñ doon digle wala ustaas du bari ñoo xam ne dinañ ko def ndax ku nekk xam na ni koor dafa metti. moo tax suñu borom nag ni koor metti gi mu metti moo tax ma téyal ko sama bopp. du yenent moo la koy fay, du sëriñ moo la koy fay, du wàllu yu moo la koy fay, du xutbu zaman moo la koy fay. kon koor suñu borom subhanahu wa taala moo koy fayal boppam. moo tax mu ne asawmu lii wa ana ajizi bihi, man yàlla maa dig la koor waaye maa koy fayal sama bopp. nga xam ni koor bari na ay ngëneel ak njariñ yu ci nekk yoo xam ne mën nañ ci wax fii ba suba du jeex. moo tax ku xamoon li ci weeru koor di nga rayante bu baax a baax ba woor weer wi yëpp. donte weer yëpp am solo waaye weeru koor weer la woo xamante ni lépp loo ci def dañ koy ful. mu dem a dem ba sax ba ni naw mu saa im ibada, nee na aji woor ji nelaw yi muy nelaw sax jaamu yàlla la. moo xam na commencé nelaw ba timis suñu borom nee na diirub muy nelaw ba muy yeewu dañ ko fay bindal tuyaaba. dafay yebal ay malaaka naa leen dee leen ko bindal tuyaaba ba keroog muy yeewu.
kon ku ne xam na ne koor lu ama am solo la wax ji ngi ciy wax baat boo ci wax boo xamante ni baat bu am njariñ la malaaka yi dañuy gaawantu di bind wax jooju ndax koor am gu mu am njariñ boo ci reetaanee nag rawatina nga ciy reetaan suñu borom dafay wax ni xet gi nga xamante ni mooy génne ci gémmañu aji woor ji borom bi subhaanahu wa taala nee na xet googu moo ko dàqal xetu misk xet googu dafay neex ci suñu borom subhaanahu wa taala waaye dafay neex ci malaaka yi ma nga xam ne dañuy ñëw di ko xeeñtu kon koor lu ama solo la li ci ëpp solo nga xam ni waroon na tax ñu woor mooy xadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko man saama ramadan imaanan waqtisaaban ufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhara ku ne xam ne ne ay tooñkat la sama classe gi tooñ def bàkkaar wax na ko sudul noonu ba benn weer suñu borom ni la bàkkaar yi nga xamante ni weer yëpp yaa ngi ko doon def mooy yàlla nga xam ne weer yëpp yaa ngi ko doon def caaxaan yi nga xam ne weer yi yëpp yaa ngi ko doon def wooral weer wii boo ko wooree te dëggal ko ma jéggal la bàkkaar boo mus a def ba nga juddoo ba ni nga toll bàkkaar yi njëkk ak yi mujj yëpp suñu borom subhaanahu wa taala da la koy jéggal su fekkee yow woor nga te woor gi nga woor dëggal nga ko moo tax mu ne man saama ramadaana imaanan wahtisaaban ufira lahu ma taqaddama min zanbihi te du yem foofu de suñu borom nee na daf lay dugal àjjana wa doxalahu llahu ilal janna min baabin rayyaan am na àjjana joo xamante ni rayyaan la tudd àjjana juróom-ñaar la safara juróom-ñaar la yal nañu yàlla musal ci safara mais àjjana juróom-ñaari àjjana yi am na ci àjjana joo xam ne àjjana ju neex la kër yu rafet a fa am ay jongama yu baax macha allah léegi nag àjjana jooju rayyaan la tudd suñu borom nee na kenn du fa dugg ku dul workat yi ëllëg yomal xëyam suñu borom danaa ana woorkat yi waaw bureau baas taxaw Lamine maam Thierno taxaw soxna yi taxaw ñëpp taxaw ñun ñoo ngi nii suñu borom ni leen kaay leen dugg fa duxuluha bi salaamin dugg leen ci jàmm waaye nag aji woor ji lañu wax aji woor ji nga xam ne nag dafa dëggaloon ooram waaye woor ba pare sàmmoo sa gémmañ dàqa wax lu ñaaw dàqa xool naka su dul noonu waaw ak yooyu noonu waxuñu yooyu de da ngay woor ba pare nga dëggal koor gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ni sax dafa woor ku mel ni Thierno wala Lamine romb ko di ko tooñ yonent bi nee na kooku na ko geesu rek ba xool ko bu ko xoolee bañ xoolante mu ne ko inni saa'imun awma sa jot ndax dama woor kon loolu mooy li nga xamante ni moom moo war ci aji woor ji kon àjjana jooju kenn du fa dugg Lamine lu dul ñi nga xamante ni dañuy woor kon loolu lu am solo la rayyaan la tudd ba pare nag nee na bu la fa yàlla dugalee wa askanahu wa a'la iliyina àjjana ay étage la kenn ku nekk na sa jëf rek noonu la na sa jëf toll noonu la sa kër di kawe nee na nag yow mi nga xam ne da ngay woor da lay yóbbu ca étage yi nga xam ne moo gën a kawe étage yooyu lan moo am ca biir ay njoowaani or ay dexu meew ay dexu leb lépp loo bëgg lépp lu sa xel nekk àjjana nekkul kër goo xamante ni danga naan man daal tey dama bëgg maafe soxna si nu mu tudd nga ne naa ko jox soxna si mu toggal ma ko déedéet àjjana amul loolu day nekk sa xel rek nga gis ko sa kanam waxuma la nga koy tudd de day nekk sa xel rek nga xool sa kanam gis ko muy tege man daal tey pom moo nekk sama xel nga jékki-jékki gis ko sa kanam mu tege àjjana neex na neex goo xam ne amul tuur ndox amul dem duus amul def leen yooyu noonu day saa yoo ko bëggee def wala nga saf ko day def benn ñaq boo xam ni day génne ci sa yaram def benn genre ngelaw bu xeeñ nag parfum bu neex noonu lay génnee ci nit ki àjjana amul asalaamaaleykum déedéet ndax am nga jàmm ba pare jàmm moom mi ngi yam ci dugg àjjana kon lu ñuy nuyoo képp koo xam ne da nga koo romb da nga ko naan salaamun mu ne la salaamun jàmm loolu moo fa am rawatina nag àjjana ji ñuy wax rayyaan te kenn du fa dugg lu dul ñi nga xamante ni dañoo woor wa xawluhu sallallahu alayhi wa sallam sawmu junnatun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax ni koor pakk la bu ñu waxee pakk mooy lan pakk la boo xam ne dalay fegal sawara yow mi nga xam ni dangaa woor doo dugg safara ak lu mën a demee yow mi nga xam ne dangaa woor te sellal ko bu ëllëgee doo dugg safara kon ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu lan rawee ñeneen ñi yëpp kon loolu lu ama am solo la moo tax yonent bi ne asawmu
jullatun yonent bi waxaat sallallahu alayhi wa sallam mooy li ma wax léegi mu ni yow mi nga xamante ni da ngay saraxe tàmm saraxe ndax saraxe moom ku ne xam na ni yombul waaye yow mi nga xam ne da nga koy def nee na nga koy gën a def ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor ku ñuy wax Anas yal na ko yàlla gërëm mus naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ayu sadaqatin afdal waa sallallahu alayhi wa sallam ban sarax moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sarax boo xamante ni yaa ngi ko saraxee ci weeru koor as-sadaqatu fi ramadan kon saraxe ci weeru koor lu ama am solo la kon yow mi nga xam ne nit ki dafa ñëw ngir nga jox ko mu dogu wala nit ki dafa ñëw ngir nga dimbali ko ci weeru koor wi moo xam lu mu lekk la moo xam lu mu naan la boo koy def na nga ca ànd ak mbégte waaye na nga ca ànd ak kontante bari na nag Sénégal fii ñoo xamante ni nit ci dañuy ñëw soxla leen ngir ay soxla wala ngir jafe-jafe ngir kii luñ lay wax sawaay dafa tëju wala sawaay nangam ak nangam waaw bu ko defee nag ngay xoggale ko ci loo xamante ne nag ñàkk a xam la wallaahi ku xamoon ni ci joxe képp ku la bëgg a tëjuloo sax da nga bañ da nga génn fang li nga yor nga koy joxe suba ba ngoon ba mu jeex tàkk ndax daf koy jar ndax dañ ni benn tib bi nga xamante ni jël nga ko muy tibu ñam nga jël ko nga jox ko koo xamante ni dafa xiif julli ku ne xam ne lu am doole la woor ku nekk xam ne lu am doole la mais jox nit mu lekk moo ëpp doole yooyu yëpp moo tax dama leen wax benn affaire ndax gis nga fi kenn koo xamante ni mi ngi joxe lekk nga gis ko mu torox amut wala kenn koo xamante ni mi ngi jox alalam doomu aadama yi nga gis ko mu torox amul